jotaay bi nak li fi di fi nek feñna amna lo xamne nak suñ koy wax ci kaddu rek ñukay dégg ak lo gis bokul xam xam dégg ak xam xam gis bokul xam xamul laal nak mo gëna sori it bu ñëwé fi alhamdullah amna luñu fekké gum ci ay jigéen yu jaar fi def ay cholin ñom so leen xolé ma sha Allah rafet nañ luñu sol yiwna amna ñaar ñom amna tar bi doon wut moy nonu jigéen yépp bëgg jigéen dañu bëgg tar ba nga xamné suñu démé aljana sen tuya bay sa dañ koy jël dol def ko ay tar dol leen ko yumul xiyam ndax jigéen tar rek la bëgg ñu ñoo fekk ay jigéen yo xamné ñom ñi jaar fi légui xam ndax nak jotaay bi rek mo tax ñukay def wala ñom nonu lañu def sa su nek ñom amna ñu ñaar amna tar bi ci doon wut waye tim amna ci ngeerumu yalla tabaaraku ta'ala mur jafewul ala kulli hal jigéen ñi dama wax mané féké ñak muru bi duñu yaaka duñu len xol wa duñu len bëgg dédé so xol sa goor yi ñi bëgg ñu bax ñi la wax suñu gisé jigéen bu muru ak bu murul ki gëna mur lañu gëna bayyi xel waye sax même su féké sax rafetul même bu féké sax neexul goor yi yow li neex yalla kay mo lu wara gëna li neex goor yi donc li ndigal la ala kulli hal yalla mo wax yoonte bi mu wax ay soxnam ak ay domam la ñëkke ak jigéenu ñu sol ay sol yu jot tek ci encore ñu mur seen ay bop la kulli hal damay tejé li yoonte yalla muhammad sallallahu alayhi wasallam bi muy risala di wacc ci mom ci doj bi ñepp xamna histoire bobu damay gattal bu mu ñëwé ci neeg bi dafa ñëw fekk khadija tu fofu khadija dafa nekkon comme yaayam ci mom daf ko magi won ñaar fi ko ak juroom nek conseiller nek magam nek xaritam bu mu jaxlé ci mu la dawsi ñew naan ko zamiluni zamiluni dassiruni dassiruni moy sangama muruma muruma yalla buñu waccé wat ay yi yoyu wax yoyu yalla sallallahu alayhi wasallam utiliser won ci la jëlal ya ayyuhal muzammil ak ya ayyuhal mudassir mu ne ko sangama mu ko sang mu ne ko lolu mu ngi fa am luma feñu ci kharu qira ci doji ni mu don jamo yalla di mu wax na jang iqra man ak man xamul ñu jangé jangumako donumako xamul yu jang khadijatu radiyallahu anha wax yonenti bi dina xam li ndax li la feñu li shaytané la wala lu bawo ci yalla la mu daldi dindi murayam fekk jibril ñu war na ci neeg bi mu dindi murayam mom khadijatu jibril dam kon nañ ci déggé net maka fu muray amul jibril du ñew fofu wala malaika yermandi duñu wacc fofu jangale bi mo ci nek bu mu defate murayam jibril ñewat kon malaika ñoo sel ñom ñoo dëkk ci hadra yalla bi muray lañ bëgg ñom wala du leen déranger waye bop ñom bop neen mo leen déranger ko lolu baxul fu ngay xamé nak muru mo gën lo muru diku su julli jotté nga muru julli lo sol lu mu ñak yu su julli jotté su bëggé jakkalok sa borom wala nga jokk farata da ngay wut lo wodo nga wut lo muro li nga xamné kay soy dem ba jakkalok yalla diko def xam nga kay li mo gën yalla ñu yalla saxal ci door yalla may jigéen ni xol buñu mëna nango lool ndax li ndigle yalla ala kulli hal